nawet bi gox bu ne ak lum la bàyyil ñiy taw ba tooy ñiy toog lu yàgg gisuñ ndox ñeneen ñi nag mu yàq fa liñ jot a bay jotaay bi premier ministre woote woon doon sëgg ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko ci am ñu bëgg nag gàttandu jafe-jafe yi nga xam ne dina jëm ci wàllu dund gi. rawatina nag bu dee dund googu li ko gàllankoor mooy néew di doole li ci ëpp waaye yenn saayit muy loo xam ne ay nattu yu dab nit ñi la masalan ñu bay ba bay am yaakaar ay njéeréer ñëw wala taw bi am nu mu ñëwee ba nangu li ñu liggéeyoon yooyu nguuru Sénégal def naa def ci musa taxaw moo tax mu am ay kuréel yu ñu sanc yoo xam ne loolu rek lañ ko jagleel mu koy liggéey. ndaje mi ñu doon amal ci suba waxtaane na région bu ci nekk ak lu fa xew muy Matam Saint-Louis Tamba Kaffrine ba li xew tey Touba ci ay ndox yu takku. ñu ngi signalé ni taw yu am doole yi wàcc fu mel ni Touba am na image yu ñu ma woon yoo xam ne li muy firndeel rek mooy dina am lu bari lu muy yàqal ay nit te ñooñ ñu war leen taxaw am na lu ñu ci doon def sax waaye ñu bàyyi ci xel te dugalaale ko ci xalaat yi ñuy xalaat fii ba tax nag yooyu yëpp boo ko dajalee ñu gis ni ñi fi nekk ñëpp di liggéey ci yooyu ñoo ngi ci def seen kéem kattan waaye liggéey bi il faut ñu gën koo ñoŋal il faut ñu gën koo organiser ndax boo seetee dafa mel ni kuréel yi am na kuréel yu bari yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi sa ruq di def li ngay def te buñ ko fexe woon ba ñu lënkaloo ci liggéey bi dina gën a am résultat. mu bokkoon ci waxtaan wi dex yi nga xam ne day fees bay tuuru di yàq lu baree bari ñu gën ko nemmeeku ci gox yi nga xam ne dañoo jege fleuve Sénégal ak fleuve Gambie yàggul dara Matam dundoon ci ay jafe-jafe yu tar. ngeen defal ñu recensement yi mu concerné yépp ñu mën a jël ay matuwaay am une stratégie de redéploiement am na lu ma waxoon keroog tam mooy les ouvrages stratégiques ñu fexe ba yooyu nu ndox mi jël volume bu mu fexe ba impacté ko ba kenn dootul dem kenn dootul ñëw lu mel ni yoon biy dem ba Mali loolu am na ci solo li jubluwaay bi mooy fexe ba li nga xam ni njëriñ la waroon doon mu yem ci njëriñ kese ndax mbir mun na doon njëriñ gu bari ànd ak tuuti lor wala njëriñ gu yem ak yem doole ak lor gi wala lor gi ëpp waaye mun nañ fexe ba mu doon njëriñ kese ndax bi àdduna di àdduna ba léegi nit ñi dañoo mës a taamu dem ci wetu dex di fa dëkk lan moo tax nag ba ci zone yi nga xam ne désert la sax dañuy dem ci wetu dex gi dëkk fa lan moo tax parce que bu dex gi yokkoo bu ndox mi bëree ñoom dinañ mën a jël seeni gaal di napp gi demee noonu bu ndox bi delloo mën nañ faa bay mën nañ faa def leneen ak leneen mooy de dem ba andi ñoom dañuy nekk à la fois agriculteur éleveur ak pêcheur. ay dogal yu bari le premier ministre digle tey ngir rek ñu mën a saafara yile jafe-jafe réew yi nga xam ne nag ñoo seq fleuve Sénégal ak Gambie ñoom it fas nañ yéene boole leen ci waxtaan wi di ko jaarale nag ci OMVS ak OMVG.